Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokk yi ñuy siiwar ci chaîne bi di Ëttu Xam-Xam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte ak kontante dikkaate yéen incha allahu rabbi ci seen Ëttu Xam-Xam bi nga xamante ni dañoo warloon ak yéen incha allahu rabbi di leen ci jox ay tegtal yoo xamante ni yu wóor la. ñi ngi nag baalu ñëpp àq ci tabaski bi nga xamante ni moom lañ jógee, di baalu ñëpp àq, di ñaan yàlla yal nañ ko teewee ay at yu bare bari bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag incha allah tey dañuy ñëw barkeloo benn secret boo xamante ni ñu ngi ciy wax ne képp ku koy def na ci ragal yàlla, képp ku koy def tamit na nekk ne farata rat moo la tax a jóg, parce que tamit wax dëgg yàlla doy waar boo xamante ni képp koo koy def na nekk koo xamante ni bëgg nga mu nekk sa borom kër wala bëgg nga mu nekk sa soxna. Baat bi ngeen di bind mi xitmiir comme ni ngeen ko gisee, dangeen koy bind juróom-ñaari yoon yu bokkul. ay wut ay këyit yu ndaw, bu ci nekk rek nga bind ko à part, bu ci nekk nga bind ko à part, bu ci nekk nga bind ko à part ba mat juróom-ñaari yoon. Bu ko defee këyit yu ndaw yooyu ngay lem comme ni ngeen gisee nag tur yi ni mu bindee ni dañuy jàkkaarloo. tur ki ngay sàkku mooy ne ci suuf, nga wëlbati ko beneen côté bi noonu nga bindaat yow mi nga xamante ni yaay sàkku, seen ñaari tur yi dafay jàkkaarle. Bu ko defee nga jël téere yooyu lem-lem bu ci nekk rek nga wut dogu ndawal, dogu yàpp ngay wut. Bu ko defee nga xar ko, nga dugal ko ci biir, nga takk ko wala nga kole ko ret ba mat juróom-ñaari dagg. Ndawal lay doon, ndawal bu ci dagg bu nekk day am benn xitmiir lay doon. Gannaaw loolu nag fexeel ret ba dem ba gis xaj. Bu fekkee jigéen moo koy def góor, na ko jox xaj bu góor. Bu fekkee nag góor moo koy def jigéen, na ko def xaj bu jigéen, na ko jox xaj bu jigéen mu lekk ko. Waaye ñu ngi lay wax ne incha allahu rabbi képp ku ko def kooku dina la topp comme ni xaj di toppee boromam. ñu ragal ci yàlla bu baax a baax noob la boo xamante ni jooni la amul demal maa ngi dikk.